Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn baat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet. Numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Delia. King Boisson. Dibiterie Ouba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu ne ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaane jur ndaanaan. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di kontaan ci yéen saa su ne ki ma jàkkaar lool nag yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté muy Jantal Mara li ñuy seq ak moom ay waxtaan bari na muy wax ci xam-xam yaakaar naa ne buñ fi dalee ñëw ba tey di seq ak moom ay waxtaan lu mu fi jot a wax lépp ci xam-xam la koy teg te yaakaar naa ne it gisaguñ ko fi mu wax loo xam ne teguwut lépp lu mu ñu wax lu ñëwagul rek bu agsee dañ ciy teg suñu bët sëñ bi nuyu naa la bàyyi la nga nuyoo ak ñi seetaan. waaw di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw ba nu sant yàlla ji sant bi sant sunu sëriñ Saliou sant sëriñ Saliou di la nuyu di la ziare baax di ziare mboolem ku waay nekk di ñu bàyyi xel di ñu seetaan fépp soppee Jantal Mara nekk rek maa ngi lay ziare baax ba di sant suma waa Mbos di ñaan jàmm incha allah. macha allah Jantal Mara am na solo weekend bi ñu génn ay combat amoon ci bi ñuy njëkke mooy le 19 bi mooy ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago dañ la cee laajoon nga ne du ma ci sori waaye maa ngi ñaanal Liss Ndiago ndam combat bi nag jàll na Ada Fass am na ndam ci kaw Liss Ndiago combat bi noo ko gisee. waaw Diop mu nekkoon làmb ju doy waar nekkoon làmb ju neex xam nga di wax sa su rek man Liss ak moom benn xaar ma yàlla man lu weex su moom rek donte am na lu ñu seq man ak moom ñu wax naa ko ci yeneen émission waaye tey jàmm laa ko yéene jàmm laa ko doon ñaanal am jot xamoon naa ni ma waroon demee lépp mais nag mënu ma ko woon a wax voilà wax dëgg yàlla li ma koy wax sa tur rek jàmm laa ko yéene li ñu seq nag cadre man ak moom la mais li des moom jàmm laa ko yéene wax dëgg yàlla nag waaw di wax Ada Fass tamit mérité na ndam ni gagné na ko ñaari ñëpp ku ne mën a gagné sa morom Ada Fass suñu borom suturaal ko kàttanal ko may ko ndam voilà di ñaan yàlla li ci ñaan amante combat beneen pour Ada Fass rek suñu borom kàttanal ko rek di ñaan Ada Fass suñu borom defal ko yoon bu baax incha allah. sa diggante ak Liss Ndiago dafa mel ne am ngeen ay relation. non amoon nañ ko waaye amatuñ ko wax dëgg yàlla. amoon nañ ay relation seqoon nañ ko mais seqatuñu ko wax dëgg yàlla. ndax keroog biñ nee ginnaaw suba la combat bi dafa am ku ma woo ku bokk ci camp Liss ne ma numéro Jantal Mara laa soxla dama daan gis mu daan jàpp ci combat Liss te combat bi gisuma ko. ba ma jox ko sa numéro loolu moo tax ma jàpp ne amoon ngeen ay relation daa nga ko ñaanal. te combat bi gisuñu la fa. amoon na relation même kooku woo na ma man mi ma expliqué man ne ma sarax ñu war a génne ma ne ko làmb jàmb sama niwu ci. du ma ci wax quoi bu fekkoon li sama woo wala Laurent wala Gabaar mën naa ci sori wala ci famem wax dëgg yàlla mais keneen ku may woo du ma ci waxaat parce que xam nga am na ñoo xam te dañ lay woo ngir bëgg nga wax dara loo xam te ni tey jii dañ koy envoyé waat nga koy dégg si am lu naqare yooyu noonu moo tax yu mel noonu du ma ci bëgg a sori waaw macha allah sëñ bi am na solo diggante Ada Fass Liss Ndiago combat bi mu jeexee coow lu bëri na ñu bëri nee nañu Liss Ndiago dañ koo jàpp mystiquement est-ce que loolu luñ mën a dégg la. waaw xam nga làmb nag moom mystique a ànd. làmb moom saa yi mënoo ko def trop tudd mystique. làmb moom mystique da ci am doole lool wax dëgg yàlla. tamit Ada dañ koo fay Liss. dañ ñu fay la ñu ñaan ñëpp ko préparé ji. waaw donte Ada Fass jàpp nañ ko donte Liss Ndiago jàpp nañ ko. xam nga tamit mais noonu la Liss Ndiago tamit su mënoon a jàpp Ada Fass boo ko waroon jàpp ne bu ko jàppee noonu la koy def. làmb daal jekkonte la rek lu waaye jëkk ma waaye nag jàpp nañ ko loolu ci gàllankoor nag mais jekkonte la rek. waaw liñ ne Ada Fass dafa atteindre Liss Ndiago mystiquement loolu da nga koy dëggal. waaw mais am na kay loolu am na loolu kay wax dëgg yàlla yow mi di nekkul sëriñ sax xam nga ne jàpp nañ ko ci gàllankoor
loolu moom am na wax dëgg yàlla lu am la mooy li ma la wax rek ma ne làmb ak gàllaaj ñoo ànd làmb ak musique ñoo ànd wax dëgg yàlla li si njaago te mënoon def na Arafa doog koy def Arafa doog daf caa jiitu def ko rek te làmb ak musique ànd wax dëgg yàlla yéen ñaan ñëpp yàlla fa leen jàmm rek macha allah sëñ bi am na solo diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu keroog dama laa jël nga ne ma ndam le mi ngi ci loxoy Siteu nii buñ bëree woon Siteu daan ko loolu ba nga koy wax foo ko tegoon sëñ bi ci xam-xam li may wax sax suur rek ñu naa la ñun suñu borom daf ñoo dimbali may nu ñu ay ndaw di gëstu xam toll ci gëstu xam-xam ba léegi ñu rombagoon gëstu xam-xam ba léegi may wax ak yow nii ci gëstu xam-xam foofu laa nekk waaw damay dem di sàkku ci xam-xam damay gëstu ci xam-xam lépp loo xam ne suñu borom dogal na su ma ko defee suñu borom suturaal ma maa ngi ci nekk muy verde muy lépp lu ma doon lépp lu may mente maa ngi ci moo taxoon keroog tamit bi may wax lépp ci xam-xam wax ne carrément lii may am te incha allahu taala lu ko suñu borom dogalee suñu borom dafa ko xamal avant loolu wax dëgg yàlla même Balla Gaye tamit wax nañ ne dañ koo jàpp ci mystique de waaw gaa yi ñaan dañ koo rey ba mu dee waaw xam nga Balla nag ñu bëree bëri nee nañ Balla dafa blessé ñu waaye loolu dañ koy nangu mais damay wax surtout man leen li waral muy blessé lépp mën naa nekk ci cadre mystique ndax mystique mën na lu ne mystique mën na laa jàpp sa tànk di métti mën na laa jàpp sa not di métti mën na laa jàpp sa épaule di métti mën na la jàpp tamit sa biir di métti mystique moom côté bu ne moom la lay jàppee voilà nit moom jàpp la rek waaw mais daal duñu ci mën a am daal moo wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal Balla Gaye suñu borom kàttan ko ndax damay wax surtout rek guddi yi Balla Gaye tolloon di daan Yékini guddi yooyu foofu la Siteu toll daan Balla Gaye waaw lamb loolu la comme nga lamb Balla Gaye ak Yaxya Jóob bi gis nga ni mu demee woon tool yi bëri woon lépp gis nga Balla Gaye suñu borom suturaal ko mu ñëw am ndam foofu la Siteu toll rek suñu borom kàttan ko am ndam wax dëgg yàlla ñoo ñëpp sam Balla Gaye def na fi lu ne li mu fi def bëgg dem mu njaay jurut fàtte bëgg dem la fi jàpp Tapha Tine mystiquement ba ñëpp xam ne jàpp na ko mystiquement mu daan ko waaw te tamit kon Balla Gaye dafa jàppoon Tapha Tine ci waaw loolu kay yow xam nga ci dara na wax dëgg yàlla Jóob déet man kay xaw ma ci waaye xam nga ci dara de xam nga ni ko jàpp nañu musique làmb daal moom li ma wax rek musique a ndax dëgg yàlla ku bañ jàpp nañu musique bul bëree comme ñu bëriwul sax xam day toog seen i kër bëreewuñu xeexuñu demuñu ci làmb ci làmb la ñuy jàpp ci kalet ret na ko ñëw ci làmba waaw làmb ak loolu ñoo ànd waaw di wax ñoo ñëpp ay champion lañ di wax Siteu na ko ndam ni jik waaw Balla Gaye tamit ñuy continuer làmbam ne suñu bopp kàttanal rek li mu bëgg mën ko ci làmb insha allahu taala kaw tamit nga andi Mbaye Gouy Gui fii laa la jël nga ne Mbaye Gouy Gui maa koy yóbbu te day daan waaw loolu sama gëm-gëm la loolu moom du gan ci man ñi may seetaan ñëpp xam na li may wax képp ku may seetaan xam na li may wax ne yàgg na maa wax ne leen carrément damay ngémb mbër nangam suba day am ndam loolu ñi may seetaan ñëpp xam nañ ko waaw loolu yàgg nga ko waaw loolu ma uma sik saak loolu sama gëm-gëm la nag wax dëgg yàlla nag loolu moom nekkul lu ma nit di neexal wala dara sama gëm-gëm la li may liggéey xam ko man damaa xam ne ci man xam nga Jóob cooli mën naa bëri loolu Jóob mais ku wér xam sa bopp cooli mën na bëri torop kii naan mën naa mais ñun ñëpp ñaan kat yëpp ku ci toog sorok ku wéet yow kese suñu borom tiim la xam nga li ngay wax dëgg la wala du dëgg loolu moom muy man muy sama morom a ci am xam nga la man damaa gëm ne man suñu borom dafa def ci man xam-xam man xam ne suñu borom def ci man dama koo xam bu baax a baax leeram suñu borom may na ma xam-xam bu baax a baax a baax a baax a baax li ma woon lu ñëwagul billaahi wallaahi wa taala li may wax bu amut yàlla ma fekk màggal Tuubaa gi keroog suuru combat ba ñëw suba ne combat Mbaye Gouy Gui bi ma jógee stade ci guddi gi ba ñëw ñu war a xëy dimanche war a bëri ji làmb dañ ma koo tegal Serigne Saliou mi ma yaakaar xam ne li may wax bu dul dëgg yàlla ma Serigne Saliou wan dara ci boppam dañ maa tegal làmb ji définitivement ma seetaan làmb ji ñu wax ma carrément ne jëli bi demee làmb ji ni mu demee lépp ñu wan ma ko ma seetaan làmb ji gis ko na ko daan na ko mbay mën naa mën a ko yéen ñaar nii ngeen def nii nga koy def nii nga koy daane li may wax bu dul dëgg yàlla ma Serigne Saliou wan dara ci boppam billaahi wal kitaabi loolu nag du lu may fortaal suñu borom moo ko def ci man du sama njàmbaate du sama dara léegi ci man suñu borom moo ko def bu nga neexoon suba ma xëy di waat suñu borom dafa ma may xam-xam ba ma xam ko voilà macha allah sëñ bi am na solo combat yooyu jàll ñu jëmaat ci beneen weekend tamit am combat yu ñu dëgmal muy diggante Bombardier ak Jackson Armée ak Talfa ci la ñu war a bëre combat boobu moo nekk combat coow bi gis nañ ñu signature jàppante yi am jàppal fii bàyyil fii ak Bébé Gouy Gui ak ñi nga xam te ne moom mooy Eumeu Junior ñoo war a bëre tamit li nga xam ne mooy finalu kalaaf bi sëñ bi naka nga gisee combat yooyu ñu njëkkee ci grand combat bi muy Bombardier ak Jackson waaw lamb Bombardier Jackson lamb ji mit lay doon ku jàpp ne day yomb Jackson jàppee ne day yomb ci moom day mën naa nax boppam Bombardier décidé ci lamb ji te ñaanu na ci lamb ji waaw Bombardier ñaanu na ci lamb ji xam nga dañ naan Bombardier dootu ñaanu ci lamb ñaanu na ci lamb ji décidé ci lamb ji décidé na ci lool waaw moo tax Jackson mën na am ndam nag mais na bàyyi xel ci ne ki muy bëreel waaw tout moment Bombardier mën na am ndam ci kaw ndax Bombardier ñaanlu na lamb jaral na ko bu diggee foofu nag Talfa dama koy laaj taxawal bala ngaa génn ci Bombardier ak Jackson ndax daa am loo ñu tàmmaloon
muy ñoom ñaar kan moo ci gën a jekk ci jamono ji ñu toll nii. fi mu toll nii may wax yow nii. bu ñu bëri woon tey Bombardier mooy am ndam. waaw fi mu toll nii Bombardier dafa taxaw ci lu wóor. Bombardier am ndam ci kaw Jackson. wallaahi mun na ne. moo tax ma bëgg Jackson. na gën a jugaat defaraat ngembam. am na nag sarax boo xam te ni wallaahi la asim ak Serigne Sall laa doyloo. su ma duggoon ci combat man su ma ci duggoon ci wàllum ñaan ci Jackson. dina am ndam. te nii may wax ak yow nii wallaahi la asim. waxuma nag ay daan farfort wala dama ne la. fi mu toll nii may wax yow Bombardier jekk na lool. Bombardier dafa téye ndam. dee nañ ko. Bombardier ñi nga xam te ni ñoo ko war a ñaanal ci làmb bu ñu ko ñaanalee. jaaxaan du ko daan. kon man Jackson yéene naa ko ndam te xale la buñ ci làmbam te dafa war a avancé ci kaw. te bu toll Bombardier làmbam ma ngi jeex. waaw moo tax ma bëgg Jackson moom mu jugaat ci làmbam bu baax a baax a baax waxuma nag mooy Bombardier daan wala dara. mais nii may wax yow ni bu fekkee ne Jackson nii la bëgg a continuer làmbam nii rek préparé gën a jugaat ci moom ci ay mystique ci ay sarax ak yooyu. day ñàkk làmb incha allah. macha allah diggante Talfa ak Armé. waaw Talfa nag dama koo bëgg a laay biir. dama ko yërëm lool. muy Baye Fall nekk ay jafe-jafe. di ko wax ne làmbam leeragul Talfa. waaw ñu koy ñaanal nag ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla xëy bu ma kenn ku koy ñaanal nag xale bu ma ko ñaan it waaye dama ne làmbam leeragul. voilà da gën a jug bu baax a baax a baax a baax a baax. da gën a jug bu baax a baax a baax a baax yokkaat ñaanal te yokkut ay saraxam. xam ne combat bi dafa am sarax yoo xam te bis bu ko ci génnee. borom doo ko may ndam mais sarax yooyu bis bu ko génnewul ba ne suba la làmb ji te génnewul sarax yooyu. day ñàkk làmb ji. voilà moo tax Talfa yéene naa ko ndam dëgg yàlla su ma amoon lu ma gën a Talfa am ndam. Talfa jékkagul. maanaam instant bi ñu toll nii Armé moo gën a jekk Talfa. Armé gën a jekk waaw. tey jii ci àllarba ji mu bëroon tey Armé mooy am ndam. waaye Talfa nag bu yàlla dimbalee nag ba ay ñàkk trouvé sarax boobu ba génne ko. yàlla mën na suturaal mu am ndam incha allahu taala mais bu dul loolu moom sarax bu génnul fii ak ñu ne suba la làmb te génnewu ko. day ñàkk làmb ji. waaw incha allah. Bébé Gouy Gui ak Eumeu Junior ñoo war a bëri finalu kalaaf. làmb ji wax dëgg yàlla xooluma ko daal. xooloo ko déedéet wax dëgg yàlla. waaw xooluma ko dëgg yàlla mais nag Bébé Gouy Gui laa yéen ndam ndax ki koy ñaanal sama xarit la lool. waaw macha allah am na solo. waaw lii rek day confirmer que ni léeg-léeg nga dem jëli ab sëriñ combat boo ko wax rek mu ne la liyee cee am waaye jantal Mara damaa gis heure boo ko laajee ci yenn combat yi danaan la seetuma ko lu ma seetul du ma ci mën a wax macha allah moo ngi noonu jantal Mara ñoo ngi lay jaajëfal. waaw di la siyaare waat baax rek xam nga di santaat Serigne Saliou. santaat Serigne Saliou di santaat Serigne Saliou. Diop amul sut Serigne Saliou. Diop man tey nu ma mel rek ak ku ma bëgg ma rek Serigne Saliou a tax. moo tax maa ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax di jaajëfal Serigne Saliou di ñaan suñu borom yokk leen tax ci barkeem. santaat waa Mbos Diop. sant waa Mbos bu baax a baax a baax a baax waa Mbos amu seen fay. fépp doomu Mbos nekk rek maa ngi lay ziare baax a baax. sant waa diaspora bi ñëpp ñu may ziare. jaa ngeen jëf. kon jërëjëf moo ngi noonu jantal Mara la woon mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo ci combat yi ñu jàll ak yi ñu jëm nii ñu leen di jaajëfal bu baax yéen ñu doon suivre tamit ci naataange làmb ji di kontaan ci yéen saa su ne jaa ngeen jëf ba beneen yoon. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay, birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Pronet borom Kaolack waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak Armé bu benn brak c'est le combat de tous les dangers waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025 Bébé Gouy Gui moo koy bëree ak Eumeu Junior cey boobu combat waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior
sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du Paris sportif, les Alip, chocolat Delia, King Boisson, dibiterie Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5 000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makane Mbengue lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaane jur ndaanaan.